Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa salaamaaleykum waa Njaareem ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen di nuyoo ci seen chaîne bu mag bi ñuy wax Baolcom ci seen émission bu yaatu bu rëy bu neex bi ñuy wax Kër Kàggu tey nag ñu am invité boo xamante ne nii xëy na bu ngeen xoolee kanamam xool jëmmam di ngeen ko xàmmee ñu bëri waaye am na lu bëree bëri lu sénégalais yi surtout lu Jurbel waay umpale ci moom wala luñ miinul ci moom wala luñ xamul ci moom tey nag moom lañ dalal ci plateau bi bëgg a waxtaan ak moom mooy kan ba waa Jurbel gën koo xam ni ko waa Sénégal yëpp xamee parce que tey Sénégal yëpp xam nañ ko waaye jàpp naa ne Jurbel umpale nañ ko parce que xamuñu moom mooy kan mu tudd Mara Drapeau nag tey moom lañ dalal suñu plateau ci seen émission mag bi ñuy wax Kër Kàggu fas yéene waxtaan ak moom Mara maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xamante ne ni ñoo lay seetaan. waaw mais salaamaaleykum population bu Sénégal ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu ñëpp di am si ñëpp contentement bu baax a baax. Modou Wade ñoo ngi lay ziar bu baax di la kontaane di nuyu say ami internet di leen ziar bu baax te di leen kontaane tey ñu doxantu woon nag ba fii nga xamante ni moom mooy Njaareem si Kër Kàggu ñu ñëw fi ki nga xamante ni moom mooy Modou Wade Sylla invité ñu si émission bi kon boog bienvenue mu ngi noonu Mara dalal ak jàmm mais Mara Drapeau yéen ñi ko xamul doomu Jurbel la xëy na yéen a ngi koy gis ci écran yi di ko gis ci télé yi di ko gis ci combat yu bëree bëri mu téye suñu drapeau bi bañ muy laal suuf ak jàngale yu bëri yi ciy def yëpp mais ñu bëri xëy na umpal nañ ne doomu Njaareem la doomu Kër Cheikh la doomu Pikine la tey nag moom lañ dalal ni bëgg a waxtaan ak moom da ngeen nuyoo bu matala bi nga xamante ne nuyoo na ko mais Mara bu ñëwee ci xam Mara mooy kan Mara nan la tudd dëgg-dëgg Mara fu mu juddoo Mara fan la jànge pour ñu la xamul mën a am benn aperçu dëgg-dëgg ci jëmmi Mara ji. waaw Modou Wade ñu ngi lay ziarewaat bu baax di la wax Mara mooy kan wax sa bopp xëy na dina doon loo xam ne lu compliqué lu jafe la mais dinañ jéem a wax tuuti rek wax suñuy xeeti jaar-jaar yoo xam ne jot nañoo jaar tuuti ñun nag ay ndaw lañ yoo xamante ni suñu waajur mi ngi tudd Modou Bey dëkk Kër Cheikh Pikine daaray làmp ñu jóge woon fi nag demoon daaray Serigne Saliou doon tarbiyu Serigne Saliou ba jóge fa nag wàcc 2005 jàpp 2007 ñu jóge foofu ñëw Njaareem doon ko jàppale si tool yi ba 2007 ñu dem Dakaaru di fa yaxantu yaakaar naa ne bu fekkee lu gàtt rek ma bañ a jël sa émission bañ see jël sa temps lu yàgg yaakaar naa ne suñ jaar-jaar loolu jot naa am ñu dem Dakar nag di ci yëngu si wàllu commerce am yoo xamante ni si lañ doon yëngu wàllu jaay dem si marché bi di ambulant ba mu yàgg yàlla dogal ñu am fi ñu yor fi bitik di def commerce ba mu yàgg ñu dem ba mu yàgg mu xaw a am changement ñu arrêté bitik bi delluwaat si marché bi delluwaat si ambulant bi di ambulant waat ba yàlla dogal ñu dem ba am luñ mën a jëndee oto ñu jëndi oto nekk di yëngu si wàllu transport bi muy lu am solo di aussi liñ jublu ci loolu rek moom mooy parfois sénégalais yi wala nit ñi dañuy gis benn nit rek li feeñ ci moom rek la ñuy comprendre luñ jot a xam ne nekk ci moom gis nga fi mu juddoo jaar daara ja jóge fa nekk ci tool yi jóge fa dem Dakar di yaxantu ba ni mu yore otom di transport ba tey ni ko Sénégal yi yëpp di xamee ci yor li nga xam ne moom moo di drapeau ci loolu lañ ñëw Mara lan moo la inspiré ba tey ñu lay wooyee Mara Drapeau nga jël drapeau Sénégal bi ne ñàpp ne doo ko bàyyi. waaw Modou Sylla ñu ngi lay jaajëfal si question boobu noonu ndax li ñu inspiré si drapeau dafa nekk lu am solo mooy jëm président Ousmane Sonko moo ñu inspiré si drapeau ndax dañ daan faral di ñëw ay ndaje yu mu daan def nii rek ñu fa daan ñëw nii nga xamante ne dañuy wut benn esarpe wekkoo ko ñëw taxaw nii rek wax dëgg yàlla di bégee buñ si jógee après ñu ñibbiwaat dem concentré waat suñu liggéey nekk si élection présidentielle yi bi mu ñëwee ñu am taxawaay boo xam ne dañ koo am xam nga ñun dañu ay groupe yoo xamante ni dañuy def ay xeeti cotisation affaire yooyu noonu ñu dajale cotisation biñ dajalee cotisation dem yóbbul ko kuñ naan Azoura Fall te Azoura ku nekk ko xam si porte drapeau si ginnaaw Ousmane Sonko biñ ko yóbbulee nag ma gis ko muy soox yor beeke di dox ma gis na kat kii li muy def nii est-ce que mënati na ko ma am yéene nag ne bi ñu yëkkatee xaalis laa ko yóbbuloon parce que mi ngi weesu ay côté 100 et quelques yooyu noonu lañ ko yóbbuloon biñ ko seeti jee ndax boobu da doon génne takk kaso xam nga patriote dañuy dimbalante dañuy jàppalante dañuy def solidarité léegi nag si biir solidarité bu mu génnee yor beeke di dox ma ne ko kon yow mënatoo porte drapeau mu ne ma déedéet ma ne ko bis ni ko tey rek fas yéene dinaa si def effort yaakaar naa ne si démarré bi si porté ko carrément di ko téye yaakaar naa ne si loolu laa démarré biñ jógee foofu nag tak campagne yi egg si ma jël sama oto
jënd drapeau chinois yi téye ko bi nekkee si campagne présidentielle yi chaque jour bu ñu waree départ ma dem ànd ak monsieur le maire Abass Fall moo nekk actuellement monsieur le maire bu Dakar waaye bu Dakar fekk mi ngi yor mi ngi yor oto yi 4x4 yi nga xamante ni amutoon sax cabine si kaw maanaam boobu noonu man dama doon toog si kaw toiture bi rek di yëngal drapeau bi affaire bi rafet image yi rafet mu doon loo xam ne daf ma mujj neex trop sax après bi mu jàllee ñu maanaam ñuy doxaat boobu sax en général du ma faral di fu ñu génn nag ma téye drapeau bi déedéet dama doon faral buñ génnee rek ma ñëw si ndaje yi après si la campagne yi législative yi ñëwaat ma defar benn drapeau bu yanj bu mucc ayib wax dëgg yàlla dem ñawul ko defar sama déguisement préparé ko dem biñ demee ñu tàmbali si liggéey bi biñ ñëwee egsi après bi ñuy def réunion biñ defee réunion mu ne ma yow moom mën nga delluwaat si li nga nekkoon comme drapeau bi nga doon porté bi nga ko doon doxalee mën nga ko continuer après si la démarré nag wax dëgg yàlla defaraat drapeau ba mu jekk après waajal campagne législative bi ñëwee bi mu egsee si laa ñëw ak drapeau bi ànd si ak moom xam mën naa laa wax histoire bi yëpp histoire bi kay moom moo ñu intéressé parce que tey xale yi xamuñu miinuñu drapeau wala xamuñu njëriñal drapeau te aussi tam ni ngay porté drapeau bi Assoura Fall doon na ko def ñu koy félicité bu baax ci liggéey bu rafet bu ñu def mais nañ gisee Mara fi mu ko yóbbu ak projet yi mu ci am xëy na jamono ji jot na nit ñi xam valeur drapeau bi lan la ak lan moo tax muy porté drapeau bi ba xale yi nga xam ne ñooy mujjee juddu nekk ay combattants yoo xam ne dëkk bu ci nekk Dakar bu amee Mara drapeau Diourbel am Cheikh drapeau Bambey am Mour drapeau maanaam ñu xam ne drapeau bi mooy suñu couleur yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn moomu ko kenn mënu ko bàyyi ak sa morom te kenn ku ci nekk am na rôle boo ci war a liggéey histoire bi kon day baax nga nettali ñu ko ok ma ñëw àggale foofu léegi ma ñëwee campagne yi egsi ma egsee ñu war a démarrer liggéey bi ñu egsee premier jour ñu démarrer àndandoo ñu am benn oto bu baax wax dëgg yàlla si li ñu àndandoo Abass nekk si kaw bu yéegee may yëngal di falota drapeau bi gars yi bég di kontaan si deuxième jour ba boobu ñun ak député yi rek ñoo doon ànd quoi léegi si deuxième jour ba Abass nekk si otoom bi Abass nekkee si otoom ñu bëri daw songandoo oto monsieur le maire daw dugg si Abass ne na ñëpp wàcc ba mu des député yi kese bu keneen yëg ku dul député yi ndax oto boobu pour député yi la ak moom leader bi gars yi yëpp wàcc après ki nga xam ne mooy protocole am garde corps bi ñëw ne daf may wàcce ma ne ko noonu oto bi si lay resté ndax li may liggéey moo ëpp solo li ngeen di def moom mu insisté ne daf may wàcce ba moom mu jaral ko sax mu ñëw pour yenu ma pour wàcce ma oto bi bi muy def loolu fekk monsieur le maire mi ngi si biir oto bi moom yëgul lu gaal gi riir député yi si kaw ñoo ne ko kii du wàcce oto bi insisté ndax ñoom xam nañ li may def rôle bi may def quoi insisté moom mu ñëw ba dem ba may yenu ma teg drapeau bi si oto bi ma ne damay wàcc oto bi ñu wax ma ne damay wàcc waaw man ñun ay nit daara lañ waaw dañuy am ñun fulla ak fayda moom dafa nekk si ñun kenn duñu yeb si lenn ma demee bay wàcc Abass ubbi porte bi yëg coow li daal di wax garde ko ne ko bàyyil kooku du wàcc oto bi daal njaay mu resté après bi ñu demee si yoon bi ma ne man li may def est-ce que amal na leen njariñ man li may def est-ce que am na importance li may def évaluer quoi est-ce que ñii li may def bëgg nañ ko soxal na leen voilà est-ce que soxal nañ leen nekk si ay nit di yëngal loo xam ne dafa metti dafa diis lii ko koy billaahi xam nga ne lii li ma ko gis ci télé bi nga ko yor yëpp bantam bu diis bi benn affaire bu diis la boo xamante ni tey xëy na nit ñi duñ comprendre yow li ngay def mais amour la ak yëg-yëg léegi nag ma ne pourquoi pas ngoon jot ma xaar Abass bu jour boobu kon na ma falote mais comme dañuy campagne am na loo xam ne laajul ngay gert surtout kilifa bu waxee nga ànd ak ay kilifa am na loo xam ne moom mu ñëw yëkkati kàddoom dooleel la si kanamu nit ñi ba noppi ngay taxaw di reculer daal da ngay gert loolu da nga koy humilier quoi loolu baaxul du yoon sax ma gis ne loolu du sama cër ma ànd ak ñoom ñu continuer def liggéey bi ñu liggéey ba àgg Médina ñu àggee Médina nag wax dëgg yàlla siisumaan laa ba léegi ma gis na moom gisoon na ma affaire des sama xol après ma wàcce drapeau bi jaar di jël taxi ëpp ko daal di ñibbi si fekk sama oto maa ngi ko gaare woon si 16 ba ba ma egsee ma xaar ko moom ba mu ñëw mu yegg bureau ma fekk ko bureau ma ne ko monsieur Abass laa ko doon wax ndax boobu nekkagul monsieur le maire ma ne ko Abass man de liñ ma def daf maa metti trop tàmbali di ko expliquer moom yàlla daf ko may dafa nekk nit koo xamante ni jàngalekat la bi ma ko téye ko si loxo di ko expliquer fekk ne garde corps mi ngi si ginnaaw mu wokku ma daf maa wokku ba ma sentir ne bëggul ma développer quoi bëggul nga wax après ma daal di tourné
si ni mu ma defalee noonu man tamit ma tourné jox garde corps bi loxo ne ko baal ma ak xëy na dañoo réeroo dañoo déggantewut si ay mbir rek moo waral lii quoi après kooku tamit daal di bàyyi mu sedd mais taxul ma bàyyi bañ xëyee suba taxul ma bàyyi de waaw bañ xëyee suba moom mu war a départ damaa yeex a ñëw bàyyi bañ war a départ man ma yeex a ñëw bi ma yeexee ñëw moom si jëmam moo taxaw ne ana Njaay moom Njaay la may woowee ana Njaay ñu ne ko egseegul mu ne Njaay tant que egsiwul oto bi du dem barke Seydina Mohamed est-ce que waaw reconnaissance ba dugg na daal di ne tant que egsiwu ma oto bi du dem si lañ ku naan jiili tamit wax dëgg yàlla nekk jàmbaar patriote daal di may woo téléphone anu Mara yow fan nga nekk Abbas nee na tant que ñëw oto bu dem ma ne ko maa ngi nii soriwu ma damay profité gaare si la may gaare sama oto sax si laa ko jox benn boy ma ne ko leen gaare leen ma ko normal ma mën a dem si laa gaare si lañ gaare oto bu ma yéeg si kaw ñu démarré nga xam ne kooku am na benn reconnaissance boo xamante ni delloo na la ko am na cër boo xamante ni def jox na la ko ma ne nag in toll nii mbir yëpp saye lépp lu mën a xew wala lu mën a metti man dinaa ko assumer ngir jëmm ji gérer cas yi daal cas yi dinaa ko gérer moom wax dëgg yàlla lu metti dinaa ko gérer après si la campagne yi jeex ma ne ko monsieur le maire ma ne ko xam damaa tam monsieur le maire ma ne ko Abbas ndax boobu Abbas daa koy woowee kon mooy coordinateur Dakar ma ne ko bis ni ma ne ko si biir waxtaan si la ñu waxtaan ba ma wax ko samay jaar-jaar man kat chauffeur kala doolaa lii laay def nangam wax ko lépp loo xam ne si laa jaar mu ne ma kon chauffeur nga ma ne ko waaw mu ne ma yow koy kon war nañ nga mën a jël chauffeur après affaire yooyu ma ne ko non man sax bëgguma di liggéey ak lu mel ni état yooyu noonu man bu ma bëggoon samay projet laay am ku ma si kii nga fekk ma si biir waxtaan bi ñu waxtaan loolu la ñu waxtaanoon quoi après bi loolu jàllee wax dëgg yàlla ñu liggéey bi nag tàmbali xel yi ñëw idées yi ñëw si projet yi nga xamante ni tey moom mooy drapeau biñ toogee si bureau ma ne ko monsieur le maire mu ne ma waa ma ne ko si àdduna maa ngi doog di ñëw sa bureau campagne nañ ba 21 jours musuma rata benn fan maa ngi doog di ñëw sa bureau te tamit di tax ma ñëw sa bureau mooy dañuy toog ñu waxtaan ma wax la lan mooy sama idée ak sama ambition ma wax la ne la drapeau bi tey dinaa ko yóbbu si àdduna fu ko nit musul xalaat yaay dooguñu la sax waaye liggéey boobu day mel ni xëy na bu dul 100% 80 wala 90% atteindre na ko ndax wax dëgg fa yàlla drapeau bi gis nañ liggéey bu am solo bi nga ciy def comme ni nga ko waxee ci projet yi ñu gis maanaam buy dox ci mbedd yi di laajte verte bi lan la jaune bi lan la rouge bi étoile bi naka lañ war a lemee drapeau lu tax ñuy lemee ni drapeau Mara loolu fa nga ko ci jëlee ci xale boo xamante ne ni toogul ban école daara jëla jógee ba mun ñoo wax loolu lépp ci drapeau bi ba nga xamante ne boo duggoon tey ci salle de classe yi laaj drapeau bi élèves yi la ciy tontu wala étudiants yi la ciy tontu exactement le drapeau bi signifié du bëri loolu lan la fan la loolu jógee waaw damay ñëw ba léegi ma di ko wax gars yi damay jàng ba léegi yéen ñiy déglu yëpp di seetaan ami internet yi di seetaan gàkko wax dëgg yàlla dama leen xamal ne damay jàng ba léegi te tamit maa ngi jàng drapeau waaw loolu laa leen bëgg a yëgalaat ba pare loolu nag si lim ñëwee mooy nit ki lépp looy jublu nga ne da nga see dëgmal war nga xam njëriñ bi war nga xam importance bi war nga xam li la tax a jóg lan la looloo waral tey ma dem gëstu ji ko biñ jógee foofu tag dama dem déposé si ASP yi bind fa wax leen ne dama bëgg gëstu drapeau xam drapeau ok yóbbu ma Thiès fi ñuy formé militaires yi est-ce que ma dem defi formation si drapeau bi ma demee tamit gëstu ko ñu expliqué ma lan ak lan la ndax bi ma nee tëll sax si cas bi dañ ma bëggoon a boole si gars yooyu noonu nga xamante ni tey ñoom dañu ñëw pour ñu former leen bi ma nee tëll bi ma egsee wax dëgg yàlla ñu booleel ma ak colonel ba fa nekk colonel bi jox ma néeg jox ma salle de bain jox ma sama caabi néeg bu am salle de bain am clim am lépp nga commencé noos ma commencé noos ma fanaan ba xëy suba egsi gars yi def formation bi ma egsi waa ji rek fekk ma fa gars yi dërëñ yow waa yow man dañ nekkoon ba heure bii waaw xuma saax xam nga gars yi moom noonu la mënoon mooy seen métier waaw xuma saax ma dërëñ ma ma ne sa waay tey du yomb di sama xel mu ne ma bërëngul ma ne ko lan laay bërëngul indiwu ma fi mu ne ma yow laa xee bërëngul laa wax da ngaa ñëw pour formation lépp ci la bokk de ko sa waay damay bërëngul mu ne ma waaw ma ne ko téyel ma jël téléphone bi ma indi acca nga bërëngu fii ba fële mais damaa taxaw mel ni ku ñu roulette seen roulette yooyu noonu nga ko mel ni muy miir doo foo dafa jaxasoo man taxaw gaa yi di pilimbande miir ma taxaw na sawaay man bërëngu ma de damay arrêté lii taxumaa ñëw après mu doog may nangoo déglu nag ma expliqué ko mu ne ma ne ko yow sama caabee ngi nii ñu dugal ma si salle de bain ak sama néeg
ma am sama clim fanaan si ba xëy suba mu neex ba bëgg a dee. nga génn lépp ay da nga may bërëngaloo fi. nga génn lépp. ne ma yow yaay kan ma expliqué ko mu ne ma maa ngi jégalu de sa waay baal ma de. baal ma de damaa juum affaire yooyu noonu. rakin jag mu def ma xarit quoi. après si lañ jógee ñu xaar ba heure drapeau bi dafa am bu si nekk heure bu si nekk boo xamante ni si lañ lay jàngal mbir yi ñu xaar ba heure bi nga xamante ni tey si la ñuy def drapeau. si laay doog di dugg saal. ma dugg saal mais dugg naa saal sax fekk lu bëri loo xamante ni expliqué leen ko. maanaam nit cër bi mu war a am si Sénégal cër bi nga xamante ni tey moom la ko war a moom la war a def. quoi moom la war a taxawee quoi lu si bëri ma jàngat ko foofu noonu kon. mbir mi daf ma jaral moo waral tey ma dem ba Thiès defi si formation. gëstu ko tamit ñu jàngal ma ko ma am loo xam ne jot naa ko see xam. voilà mais verte bi bu ñëwee ci 3 couleurs drapeau Sénégal yi mu am nga xam ne 3 couleurs yoo xam ne dañoo taxaw verte bi njëkk ci verte bi lan lay. waaw verte bi dafa nekk lu am solo comme nii ma toogee nii rek. waaw sañse bu yanj bi. waaw Sénégal day nga baal ma mara drapeau bala ngaa tontu Sénégal ba ma déggee Sénégal ba léegi. ñi ma gis ñu yor drapeau. di ko sol ak di ko supporter équipe nationale ak ñëpp popeline lan lay laal popeline bu oyof ma gis Mara jël gees neeram bu mat sëkk dafa 3 morceaux bu gudd ba ci suuf def ci drapeau Sénégal Mara yow dëgg na ko fi de drapeau bi àgg na fii ci yow non téer bi ma koy ñëwloo sax dana ma xalaatu ma koo ñëw drapeau Sénégal du ma jël lu toll ni jasneer ma di si def drapeau Sénégal ma ne ko yow sëñ bi da ngay caaxaan rek kon dese nañoo comprendre drapeau Sénégal quoi dañ ko desee xam ndax li ñu am dañ ko valoriser li nga am yow yaa ko mën a valoriser yow rek yaa ko mën a siggil yow rek yaa ko mën a yëkkati mooy tax nit bu ko xoolee xam ne lii kat am na valeur looloo waral tey ñu am taxawaay bi si drapeau ate ñu ñëw ci verte ok dañuy ñëw si couleur yi mu nekk lu am solo loo xamante ni tey dañ na la verte jaune rouge wax dëgg yàlla verte jaune rouge nag dama bëgg tey comme ni nga may jëlee émission bi dama bëgg expliquer la ko ma téye drapeau bi carrément wax gars yi verte bi wax leen rouge bi wax leen li nga xamante ni mooy jaune bi ak étoile bi yëpp léegi bàyyil ma woon la lii boo ko defee nii dafa juutu nii laa juut waaw dafa juutu biddiw bi warul sampe biddiw bi nii la war a def ok def nii quoi waaw nii la war a def ñaari féete ci suuf benn bi rek féete ci kaw ba noppi yow mi jàkkaarloog moom verte bi moo lay féete sa gauche chaque fois rouge bi féete la sa droite chaque fois yow mi jàkkaarloog moom laax de yow mi taxaw ne jàkkaarloog moom drapeau bi nii voilà yéen ñi jàkkaarloog moom nii verte bi chaque jour da lay féete sa gauche li nga xamante ni mooy rouge bi chaque jour da lay féete sa droite li si digg moom ku nekk ko xam léegi dañuy ñëw si verte bi olof daf koy wax nëtëx waaw olof nëtëx la koy wax nëtëx loolu maa ngi koy doog a dégg nëtëx waaw ba léegi olof daf koy wax ñax mi waaw ñax daal dégg naa ko moom waaw tubaab di ko wax verte waaw ñu koy wax verdure verdure waaw tubaab loolu la koy wax olof di koy wax gàncax gi waaw day verte de gàncax yëpp a verte voilà gàncax verdure mooy gàncax ñu ne la lan lay signifier ñu ne la da lay wax jàmm ba tey verte bi laa nekk de waaw verte bi jàmm lay signifier ñu ne la verte bi couleuru l'islam la verte bi couleuru islam la verte bi couleuru diiney chrétien la couleuru képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm boo bokk xam nga bu fekkee da nga ko yemale si l'islam rek dafay am fu muy yem mais dañ na la lépp loo gëm lépp luy ngëm-ngëm lépp luy ngëm-ngëm xamal ne yaa ngi ci biir verte kon verte bi boddiwu la léegi ñu ne la nga ñëw si lii ñu ne la am na ñu koy wax zone yow xam nga zone nga xam zone lañ koy wax mais lii du zone or la xaalis lay wax moom lay signifier or la richesse koom-koom moom lay signifier moo nekk nii nga ñëw si lii ñu ne la lan lay signifier ñu ne la xonq la si olof tubaab di ko wax rouge ñu ne la lan lay signifier ñu ne la suñu ay maam dañ doon xeex pour ñu mën a am indépendance ñu mën a am jàmm quoi pour ñu mën a am jàmm bañ xeexee ba pare lan lañu wëri ñu ne la jàmm ji kat moom la ñu wëri moo nekk nii moo nekk verte bi jàmm lay signifier boo xeexee ba pare xam nga da jàmm ngay wut jàmm waaw léegi da ngay ñëw si verte bi jàmm lay signifier boo amee jàmm lan ngay def ñu ne la da ngay wuti naataange bay say tool bay dunde gëm sa bopp moo tax président Ousmane Sonko dama koy béggee foofu bu baax a baax si li mu woote horizon 2050 bi nga xamante ni tey si lañ woo sénégalais yi nga xam dañu war a faire suñu bopp gëm li ñu doon gëm suñu drapeau national loolu la sénégalais yi war a gën a bàyyi xel mooy tax ñu war a gëm suñu bopp tant que amuñ valeurisé wuñ si lii ñun pour suñu réew dem du yomb du dem quoi
ba tey maa ngi si verte bi de. waaw mu koy defoon nga bii wax naa la ko ba pare rouge bi rouge bi wax naa la ko ba pare bu ñëwaat ci ba ñëwaat si verte bi. waaw voilà ñu ne la verte bi dafay signifier loolu kon dañu war a mën a béy ñu ne la boo béyee ba pare lan nga war a def ñu ne la da nga soxla koom-koom xaalis. la richesse. lii dafay wax la richesse xaalis la mooy or. koom-koom. jamaa. lii xaalis la. ñu ne la am na lu nekk si digg bi lan lay signifier ñu ne la étoile la. dafay wax juróomi continent yi nekk si adduna bi. ñoom lay waxal moom lay signifier moo nekk nii. léegi nag juróomi continent yi ñu ne la boo béyee ba pare boo xeexee ba pare. moom xeex nga ba pare da ngaa wuti jàmm moo nekk nii boo amee jàmm da ngay béy. boo béyee ba pare lan ngay wuti loolu ngay béy il faut nga am ñoo xam ne da nga koy seq ak ñoom jëndanteeg ñoom di jaayanteeg ñoom waaw import export xaalis affaire yooyu noonu ñu ne la import export nag boo koy def il faut nga am ñoo xam ne da ngay collaboration ak ñoom ubbeeku da ngay ubbi léegi nag lii mooy suñu ubbeeku ñun ak yeneen réew yi juróomi continent yi moo nekk nii kon lii mooy drapeau national si li ma si jot a xam lan moo tax américain bi ñuy wax tey moo raw si àdduna bi li mu am daf ko valoriser américain bi du dox mukk nga fekk drapeau sàgganu américain bi du dox mukk nga fekk drapeau nekk foo xamante ni waru faa nekk te boo demoon ñoom seen dëkk yi ñoom kër goo fekk yaa nga fekk drapeau bu ma ngi sa buntu ba di falorte pourquoi pas ñun mënuñu am culture boobu ñun Sénégal non loolu dafay am dafa nekk lu am solo mais malheureusement sénégalais autorités yi sax si jëmmam majeure partie bi yëpp ñoo gën a sàggane drapeau national sekkantuma la ak ñun parce que lemal ba pare parce que loolu dafa am fu mu yóbbu ci question yi ma laaj ci drapeau bi léegi nag ñu ne la boo ko dee lem nii nga koy leme nii drapeau national boo ko dee lem nii nga koy leme nii da ngay jël verte bi teg ko ci kaw teg ko si kaw zone bi verte bi da nga koy teg si kaw zone bi nii après nga ñëw jël rouge bi nii tegaat ko ci kaw zone bi tegaat ko si kaw zone bi mais ci beneen côté bi du tegee ci kaw waaw si beneen côté bi comme nii la du tege si verte bi lépp si kaw zone bi lay tege nii lay mel nii léegi ñu ne la nii nga koy leme ñu ne la beneen bis topp boo ko lemee ñu ne la beneen bis topp boo ko lemee nii nga koy leme nii ñun civil yi civil waaw civil ak militaire corps militaire voilà civil yi man mi su ma doon lem drapeau voilà ak corps da ngay jël bi nga lemee verte bi ci kaw zone bi waaw jël rouge bi ci kaw zone bi waaw léegi da ngay jël lii nga teg ko nii ci kaw rouge bi ñoom voilà déedéet verte bi ba tey du ko laal voilà rouge bi mooy laal boppam léegi nag nga def nii si misaal rek comme ni ma koy lemee daa am noo koy mën a lemee loo xamante ni tey maanaam lenn warul feeñ lu dul verte bi ndax mooy jàmm ji kon loolu moo tax verte bi nekk ci kaw zone voilà bi feeñ verte bi ko seen rek xam ne c'est la paix verte bi voilà verte bi dong moo war a feeñ nii nga koy gise nii téye ko nii gis ne wax nga ko sa biir wax léegi que ni autorités yi administratif étatique ñoom ñoo ñu gën a doya dal drapeau parce que gis nañ projet bi nga ci amoon mooy di changer drapeau yi nekk ci maire yeeg ci koñ yeeg yooyu yëpp parfois ñu naa gis drapeau bu nekk ci école boo xam ne day xooteekoo wala mu furee ba maara day taali te ñoom ñooy administration bi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngale les valeurs ñoom ñoo war a jàngale drapeau Sénégal ñoom ñoo war a jox ndaw ñi à ce que ñu gëm na drapeau bi moo gën tey Getzner bii maara sol léegi waaw léegi bi nga commencé dugg ci projet boobu gis ay drapeau yu xotteeko yooyu sa xol bi nan la ko doon yéegee ak naka nga doon def ba saafara bi ma tàmbalee dugg si drapeau bi gis gars yi ni ñuy doxalee ak drapeau man dama lay bind ndax man donte jànguma français mais gëstu ñaa am na loo xamante ni xam naa ko fi mu toll nii dem naa ba xam wàllu administration maa ngi si xam lu bëri xam ni muy doxee bu baax ndax lépp bind la da nga koy teg si yoon ki ma njëkk a bind gouverneur bu Dakar laa bind ko lettre yónnee ko fekk place de indépendance maa ngi fekk place de indépendance drapeau yi dafa xotteeku tilim yàqu ma bind gouverneur yónnee ko bind préfet bi bind ki nga xamante ni moom mooy ministre des forces armées bind ki nga xamante ni moom mooy nu nga ko waxati ministre bi yor territoire yi intérieur ma bind ko mais ba léegi amoo si accord ba tey amoo si tontu quoi ba tey voilà ba tey amoo si tontu mais taxul ma bàyyi dem si maire yi bind leen samay acte de réception yëpp mi ngi ak man ndax man li may nekk nii daf ma ñor daf ma yitteel bu ëllëgee bu ma demee ba bàyyi tey boo nee man lan moo la tax a bàyyi ma ne la
amoon naa yéene si Sénégal amoon naa yitte si Sénégal amoon naa yéene si drapeau yi nga xam moom la ñuy sàggane lan la ñuy def mu jóge fi mais tey sunu administration ñoom fulaaluñu faydaaluñu mais voilà fulaaluñ drapeau bi faydaaluñ ko gëdd bañ ko war a jox joxuñ ko effectivement rek la ñuy xaar mu egsi ñu yëkkati drapeau màggal ko nangam bu jeexee jeex na yaa ngi dégg tey si loolu laa nekk waxuma nag du ma ko bàyyi waxuma na tamit dinaa ko bàyyi mais maa ngi si yoon bi mais damay liggéeyal sama réew mais nag samam réew ñi ma koy liggéeyal bu nga xamee ne maa ngi liggéeyal seen réew maa ngi liggéeyal samam réew ñu jox ma gëdd bi nga xay moom laa war a def fekk si ma si dinaa continuer di ko def mais bu fekkee joxuñ ma gëdd dama koy lemaat ba mu ron ba mu jekk ma tagaat ko ndànk nekkaat si kalandoo bi may def gën see concentré wu gën koo gëm te xam ne damaa yor njaboot damay am loo xam ay yitte la yoo xam yu may faj la waaw ndax ku nekk fi gis tey ñoo xamante ni tey dañ doon xeexal seen réew am si ay blessé am si lu nekk ñuy daw di topp suñu état faale wuñ leen lijjanti wuñ leen loolu ni ñi ngi cay seen bët nekku du lëbët nekku du làqatu kon tey bu ma nekkee benn simple citoyen boo xamante ni damay woo nit ñi si citoyenneté pour ñu xool tey nan la ñuy sàmmonteeg suñu drapeau delloo ko gëdd bi nga xamante ni moom la am jox ko cër bi nga xay moom la am fekk si wuñ ma si man kese mënu ma koo continuer man kese tamit mënu ma koo def wax nga ko léegi Abass Fall ba ñuy campagne législative ba élection maire bañ def ko maire bu Dakar nga kon ne liggéey ak moom te fu ñu la gis ci ndaje yi Sonko président Ousmane Sonko di génn ak ndaje yi monsieur Abass Fall di woote yooyu yëpp dañuy gis Mara mais lan moo ci rôle Abass Fall comme moom nga commencé liggéey wala moom nga minanteel le maire de Dakar mu mën la cee jàppale pour sa projet yooyu nga am ci drapeau Sénégal mu taxawal ko est-ce que monsieur Abass Fall ak yow yéen a ngi ciy liggéey ok Modou yaa ngi posé question bu am solo si monsieur Abass Fall monsieur le maire nekk sama xarit nekk sama doom day nekk sama wóllëre nekk koo xamante ni tey wax dëgg yàlla ku ko bëgg laa ku ko sopp laa ndax dafa mën a jox doomu aadama valeur bi nga xamante ni moom la am man li may dégganteeg moom sax téléphone bëriwut ndax dama xam moom li muy dund dama xam ñaata appel lay dund ndax benn jour mas naa toog ak moom nii muy am ku muy waxtaanal mu ne ko man li may jot si ay appel par jour mënuma recevoir lépp mais majeure partie bi yëpp mi ngi leen di jéem a recevoir ndax tey booy xool sama gars yi ñi nga xamante ni tey ay sénégalais wala ay nit lañ koo si wax mu ne la Abass de saa yu ma ko bindee mu tontu ma waaye saa yu ma ko woowee mu tontu ma mais loolu rek alhamdulilah sant yàlla la si autorité boo xamante ni tey mi ngi def lu mel noonu beneen bis topp mooy sonal gi ma koy bañ a sonal mooy am na kuñ naan DG Medoune mi ngi foofu noonu si maire de Dakar au début départ nañ tak si projet ma bind ay projet dugal ko fa wax leen ne leen biir maire de Dakar de amul drapeau nañ fexe mu am drapeau boo xay mi ngi fa ñoom tamit ñu def effort ba drapeau am fa biir maire de Dakar de fi nga xamante ni bu dee maire la fi muy toog yëpp gisuñ fa woon ay drapeau Sénégal ma imposé leen ko waxtaan si ak ñoom ñu acceptel ma ko wax dëgg yàlla am yoo xam ne jot nañ koo jënd si man ñu jot koo def foofu nga xamante ni moom mooy mairie de la ville de Dakar mais projet yi dëgg yi ma soxla mooy ana nan la ñuy def tey bay defanteeg ñi nga xay ñooy délégué de quartier yi formation si wàllu drapeau ana nan laay àndeek ñi nga xamante ni ñooy suñu corps ay militaire ñu ñëw accompagner ma si li nga xay moom laay def tey fu si mel ni Diourbel région de Diourbel nga ñëw si Malick Fall monsieur le maire collaboration ak moom monsieur le maire Malick Fall collaboration ak moom tey jii si wàllu maanaam délégué de quartier yi fi nekk ñëpp nga xamante ni am na ñi nga xaye amuñu ay drapeau nan la ñuy def ba sampal leen waaw bu njëkk de ñun bi ñuy gën a nekk xale kër chef de quartier wala kër délégué de quartier bi donc li nga ko doon xamee mooy moom rek ci koñ bi la këram di am drapeau loolu moom bi ñu nekk booy ñu ngi koy fàttaliku mais loolu daa mel ni amatul te loolu mandarga la boo xamante ni da lay xamal ne kii mooy autorité bi nga xamante ni moom moo nekk si gox bi te tey boo bëggee laajte wala nga bëgg a xam sax du laaj sax ngay dajeeg nit naan ko autorité bi wala anas kër chef de quartier bi boo séenee drapeau bu muy flotté rek di nga xam ne directement mooy kër chef de quartier bi moo tax ñu def ay projet bi nag bi ma def nii actuellement defagul naa ko mairie de la ville de Dakar bind naa projet bi ba jébbal leen ko ñu ngi siy liggéey am na lu si mel ni mairie Grand Yoff yeneen maire yu si bëree bind naa leen ndax mbir moom boo si nekkee bindal rek te bañ a taayal jàpp ne kenn bu ñëwee ba xam importance su li ngay def yaakaar naa ne dinañ ñëw ànd ak yow te ñeneen ñi dinañ gis ne lii kat lu am njariñ la ñu ñëw fekk si la mais wax nga léegi ba tudd monsieur le maire Malick Fall te Mara ku la xam ne doomu Diourbel nga te liñ naan bay ci sa wewu tànk xëy na ndakaaru nga dooree ndakaaru la mbir yi soxee ko ndax fa nga nekk liggéey fa nga yeewoo heure boo xëyee yow ak sa njaboot mais Diourbel nga d'originaire Diourbel nga parce que fi nga dëkk fi la sa waaju dëkk fi la say rakk dëkk fi la sa soxna dëkk kon donc mën na téye de Diourbel à 100% mais xëy na wuti koom-koom ngir dundal njaboot gi moo lay yóbbu Dakar mais liggéey bu rafet boobu ngay def Dakar doo ay mairie bu Dakar ak mairie bu Grand Yoff ak pourquoi pas mairie bu Njaareem ci monsieur le maire Malick Fall mairie bu Tooki Gaar mairie bu Touré Mbond mairie bu Ndindi
maire yi nekk ci région wu Diourbel bi yëpp Bambey ak Mbacké ak fu nekk est-ce que am nga ay projet wala yaa ngi envisager liggéey ak ñoom ci wàllum drapeau yi. xëy na da ngaa bëgg gaa yi xam. waaw gars yi waaw. waa yow xam nga. non gars yi ñoo bëgg a xam. da ngaa bëgg gaa yi xam waa yow xam nga. ok en fait li ngay wax dafa am solo. ndax fii laa juddoo sama ndong bi fii la tëddee. te fii fu mu fonk la muy njaareem. da di fee liggéeyukaay la temps bi foofu lañ ko gën a mën a jox. waaw fa la ëppee daal. fa la ëppee te foofu lañ ko gën a mën a jox. mais dañ koy jox fii bu baax bu fekkente ni xam nañ bu baax li ñuy def. moo tax ma waxoon la Modou Wade. maanaam defal ma nga demal ma si préfet bi. waaw monsieur Abdou Khadir nga xay jàmbaar la. lii doxal njaareem dong si lay dox. Abdou Khadir la tudd man tamit ma tudd Abdou Khadir. waaw ñu fas yéene yëkkati njaareem mu jëm si kanam. moom seul mooy projet boo xamante ni mooy préfet boo xamante ni ñëw na am taxawaay boo xamante ni am na ko si njaareem ba njaareem ji yépp xam ko. xam yéene bi nga xamante ni moom la am si njaareem. monsieur Malick Fall monsieur le maire mi tey. bu àndoon ak moom loolu si loolu noonu jàpp naa ne njaareem weesu na fii bu yàgg. moo tax ma waxoon la tey bëgg naa xam ñaata délégué de quartier ñoo fi am. ñu bind projet jébbal ko ki nga xam moom mooy monsieur le Malick Fall. fas yéene see ànd ak moom ndax projet bi mooy projet bi développé Sénégal. incha allah. projet bii mooy projet bii développé Sénégal ndax projet bii mooy civisme. école dañ la koy jàngal. projet bii moo lay xamal ne waroo naan di sànni si mbedd. projet bii moo lay wax ne waroo lekk di sànni si mbedd. projet bii moo lay xamal ne boo gisee sa papa war nga koo jox cër bi mu am. boo gisee ki nga xam ne sa kilifa la si mbedd mi jox ko gëddaam. tëli bi feu rouge bi taxaw na. takk na ñëwal ba tolloog moom nga bàyyi ba mu tàkk nga jéggi doog a dox ndànk projet bii moo la koy xamal. kon projet bii moom mooy civisme. projet bii moom mooy nité. bind naa projet boo xam ne spécial ministre bi nga xamante ni moom moo yor njàngale xale yi. ministre de l'éducation yóbbu naa ko fa. am na ku ñu naan sama xarit Fadel. ñu ngi siy waxtaan ñu ngi siy liggéey bëgg mu àgg si ministère bi. ñu waxtaane li nga xamante ni moom mooy projet bi. ba si Moussa Balla Fawane bi nga xamante ni moom moo yor wàllu territoire yi. nga xamante ni environnement bi yu si bëri moom moo ko yor projet bi jébbal naa ko fa. à travers son directeur Njim. waaw Njim moom mooy tout ce qui voilà est espace vert sama xarit la. sama xarit la mais dama koy bàyyi nag man Njim moom da xam naa dinaa ko bàyyi. sama xarit non dama koy bàyyi Njim dama koy bàyyi. non fii laa ko wax si émission bi man Njim dama Njim sama xarit la mais Njim damaa bàyyi déggatuma ko gisatuma ko xamatuma si lu mu nekk mais xam naa ne yéen ñaar nag en tant que moom mu nekk directeur boo xamante ne nii tout ce qui est espace public espace vert ak environnement daf ciy liggéey donc ngay liggéey ci civisme ci drapeau bi nga xamante ne ñun Sénégal ñoo ko moom benn couleur bi nga xam ne ñetti couleur yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ëppale ci kenn war ngeen cee mën a liggéey projet yu am doole xam naa ne activités yi moom moo waral loolu te comprendre nañ ko bu baax mais man maa gëj a dem si moom mais Jim fii laa la koy wax si sa télé bi nga xamante ni mooy télé bi Diourbel Jim dama lay bàyyi yow bul bàyyi Jim sama waay dama lay bàyyi xam nga yow sama xarit nga mais dama lay bàyyi gis nga liggéey bi lii rek la ndax Jim mi bokk na si ñi nga xamante ni tey ñoom laa waxtaanaloon si wàllu drapeau bi wax dëgg yàlla jotoon nañ see waxtaan am ay ambition yoo xam ne jot nañ koo tëral mais gis naa ne liggéey bi ñoom tamit wax dëgg yàlla ay directeur lañ te liggéey bi day chargé wu seen kaw dafay bëri par yenn saa yow yaay am compréhension boo xamante ni tey ak leen di comprendre mais maanaam liggéey bi tamit quelque soit Alpha da ngay wax ni di rafetal rek mais liggéey bi biñ leen dénk ak liggéey bi lii ci la bokk maam ñu xam ñun ñooy ñan suñu drapeau bi nga xam ne fu ñu jëm ku ñuy xeexali président de la république buy jóg ku ñuy xeexali bu ñuy xëccoo dara lépp lu ñu mën a da ngay gis ne moom mooy jiitu ca kanam donc war nañoo xam lii di jiitu ci kanam ñu jàppee ko ay morceaux yoo xam ne dafa am ay couleur rek lan la ci ñun ak lan lay tekk ñun donc Njim moom am na ci liggéey bu am solo boo xam ne war na ko cee liggéey mais Mara ñu gis ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son ex premier ministre monsieur Ousmane Sonko président Pastef taxalikoo ne Pastef assemblée nationale dañ ciy boole ñaari ak assemblée nationale waaw maa ngi tuub président assemblée nationale ak président parti bi nga xam ne moom moo di Pastef taxalikoo nañ en tant que patriote boo xam ne ko projet bi seen projet la woon yéen ñëpp ngeen ci xeex yow drapeau bi dugg fu ne campagne bu ne guddi gu ne nga guddee tëdd di teel a yeew di nekkal ci terrain bi bañ jàpp le président Bassirou Diomaye Faye fal ko ñu ne war am na seen biir yow en tant que patriote noo ko jàngate ñaari baat yi laay wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république yoon wi nga jaar baaxul te du saw yoon déet waaye moom en tant que président nga ne yoon wi baaxul yoon wi nga jaar baaxul te du saw yoon maa drapeau ko sañ waaw loolu man maa la ko wax yoon wi nga war a jaar mooy fi nga woon askan bi ba ne woon lépp loo xamante ni alalu Sénégal la di nga ko dem jëli ji teg ko si loxoy sénégalais yi Ousmane Sonko li ma gis ne moo leen boole mooy ay nit mi ngi dox seen ay diggante fexeel ba président Ousmane Sonko taxawaay bi nga xam ne moom la mas a am doon ko wax mosu see dellu ginnaaw
te yooyu yaa taxaw wax ne ki nga xam moom mooy président Ousmane Sonko. politique du leen mas a boole. daray àdduna mu du leen mën a boole. kon damay wax ne gestul nga xool bu baax sa waxi démb ak sa waxi tey. xaw ma nag lan nga doon wax démb xaw ma nag lan nga doon wax tey mais bàyyil xel ne bi ma ñëwee sa palais boobu noonu grand mbubb bi ma soloon mi ngi am drapeau national nga ñëw ba tolloog man ma nuyu la nga nuyu ma ne la yàlla na jàmm sax si yow ñaari kàddu yi laa la wax amul leneen loo xëy wax naa la ko ñun nag buñ demee ba taxaw di la ñaanal nga am réussir yàlla xam na ne Ousmane Sonko yàlla moo ko def suñu xol te dañ koo bëgg te yàlla rek tax bëgg yi ñu ko bëgg nag dañu gis ne dafa taxaw pour développer Sénégal dafa taxaw lim ñu waxoon yépp dara mosu see dellu ginnaaw yàlla xam na ne loolu rek moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko te dëgmal ko gëm ko leen rek lañ lay wax bul ñëg te bul ŋànc bu la dara metti dellul nga ànd ak président Ousmane Sonko liñ doon waxanteeg askanu Sénégal bi sama soxna di wax lu nekk naan war mën naa am keneen naan war naa mën naa am ñuy campagne si digg mbedd yi bàyyi suñ yitte bàyyi suñ liggéey arrêté suñ lépp ngir lan conviction bi ngeen ñu jaay ngir lan dio bi ngeen ñu jaay ngir lan Sénégal gi ngeen ñu jaay ngir lan taxawaay gi nga xamante ni tey am nañ ko yaakaar si yéen looloo taxoon tey ñu arrêté suñ yëpp sacrifier suñ bopp ay bakkan wàcc si projet bii ñu ne tey ñu ne caisse noire warut am nga ne loolu dafay am kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñ président de la République sa yaay bi nga xam ne moom moo la sukk jur dem naa ba njaga njaaw sukk sama ñaari tànk yi yëkkati li nga xam ne moom mooy drapeau national comme nii li nga xam ne moom gis ngeen ko bu baax a baax moom daa taaru bi xam na ko fi bàyyi booy dem yëkkati li nga xam ne mooy drapeau national sukk si ñaari bëti woom ne ko sunu yaay booy muyu ma ne ko lii de maa ngi la koy jébbal di la ñaan nga ñaanal ñu diggante ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak diggante ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko yàlla bu si saytaane dugg est-ce que daal lay wax ne drapeau bii ma yëkkati de teg ko sa loxo nii ma la ko joxe noonu la fas yéene am yéene yóbbu ko si ki nga xamante ni tey moom mooy yaay président Ousmane Sonko yaakaar naa ne lii de laa wax su waajur bu jigéen boobu mu yëkkati ñebbe jox ma ko ma indi ko ñebbe be de mise sax laa ko defoon def ko mise def ko sama place waaye bi coow li bëree affaire yi tàng ma mer après ñebe ji si lañ ko baxal ma jox ko samay xarit ñu baxal ko xewloo ko man sax dañ ko mujj togg ndambe ndax mise sax laa ko defoon mais ñebe ja booy dañ ko mujj sax togg ak njambe waaye wax dëgg yàlla ndax affaire yi damaa metti lool sax ndambe ngeen daal njambe jox la ndeysaan yaay yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye non ba ma ko joxee dama ko joxoon pour man ndambe ko mais dama ko tegoon pour di ko tiitaroo wax dëgg yàlla dama ko tegoon pour di ko tiitaroo ma mujj nañ ko ndambe bu ñëwee ci jamono ji coow li bëri na entre ñoom ñaar mais ku ci nekk xëy na jël nga sa yoon bi nga jàpp ne moom moo gën mais projet Ousmane Sonko nekk jamono ji lan la projet mi nekk ak combat mi mu nekk dama la koy wax premièrement yaa ngi may dugal si géew politique te man du ma politicien non dama laaj rek parce que non dañuy waxtaan ba tey yaa ngi may dugal si géew politique mais man du ma politicien mënu ma politique non dañuy waxtaan rek man mënu ma la politique man du ma politicien man xam nga si lan laa nekk ànd ak Ousmane Sonko ne ko doxalal lépp lu mu def moom Sonko lépp lu mu def neex na ma man lépp lu mu daal neex na Mara Drapeau lépp lu mu def si li may won laax de waaw si li may won lépp lu mu def neex na ma xanaa mu dem ba soppeeku te gisaguma loolu man lépp lu mu mën a def si kaw suuf neex na ma moom président Ousmane Sonko voilà man nii laa ànd ak moom mais Mara njaareem nga dëkk Pastef am na fi doole amoon na fi ay directeur am fi ay ministre avant taxalikoo di am wax nga ko léegi njaareem projet yi nga fi am ak fi nga dëkk ak sa njaboot yëpp fi lañ nekk mais léegi bu dee dina am ay élection locale muy élection mairie bi Mara ban xeetu maire la bëgg pour njaareem ak lan lay wax jeunesse su njaareem pour ñu taxawaay ko pour élection yi ñu am maire boo xamante ne nii dina jële njaareem fii mu nekk yóbbu ko fu kawee kawe lu mën a xew daal maire buñ mën a am nañ am maire boo xamante ni tey maire bu gëm li projet Pastef di doxal yaa ngi dégg lépp lu mën a xew si kaw suuf Pastef man moom laa àndal lu mën a xew Pastef projet Pastef laa gëm te ku ma bëgg mu gañe ko na doon koo xamante ni waa Pastef ngay doon mais bu compétent wul nag bu mënul nag non Pastef
nañ xool ku compétent waaw ñu jox ko bu ñu joxee compétent Pastef dinañ xool ku compétent xanaa Njaareem ñàkkuñu fulla bay xool ko amul compétence ñu di ko Pastef xanaa Pastef bu Njaareem ñàkkuñu fulla di xool ko amul compétence ñu di xam ko nga man ci mbedd mi laa dëkk waaw. mais président Ousmane Sonko daf ñu joxoon ñooñu ay député su ma juumul loolu la ñu wax muy ki nga xam ne moom moo di Aliou Sène ak sama tata Kouma Ndiaye mais nee nañ amaluñu njariñ Diourbel benn njariñ gis ñu dara luñu apporté njariñ est-ce que tamit loolu duñu laaj bu ñu Ousmane Sonko tànnalee maire waa Pastef foofu moom mënu ma see sori ndax xëy na yow si mbedd mi nga dëkk waaye tamit politicien nga mën nga toog pour sànni leen xeer ruube leen xam naa la da ngay politique waaw ku may politique yow da ngay politique yow politicien nga journaliste nga may politicien nga musuma politique waaw da nga bëgg a daw sama question bi rek journaliste nga may politicien bu daw sama question bi oui ma journaliste la mais bu politicien daw question bi Mara Drapeau bu daw question bi ñaari député yooyu Diourbel am ñaari député yi liñ mën a apporter Njaareem waaw mooy li ma la wax rek am na lu bëri loo xamante ni xëy na ñu ngi koy apporter Njaareem ndax man ni ma la koy waxee rek xëy na chiffre ma tey ñoom waaw seen ay activité wala seen doxalin wala li nga xamante ni tey moom moo nekk si biir Njaareem dëgg si wàllu politique mooy li ma la wax rek man sama objectif sama vision lii nekk sama ginnaaw la muy drapeau national fu Ousmane taxaw gestu gis ko fu suñuy soldat taxaw ñu invité ma fa gestu gis ko duma politicien mais nag am ku nekk am nga sañ-sañu àndandoo même bu ma dee dem si délégué de quartier di waxtaan ak ñoom du ma waxtaan ak ñoom si cadre politique drapeau bi laa leen di yóbbul xamal leen njariñ bi xamal leen lan mooy civisme même bu may dem si école yi di leen ko yóbbul drapeau bi laa lay yóbbu xamal leen lan mooy njariñ bi ak importance bi mais damay profité rek wax nga école yi chef de quartier yi mais récemment yàggul dara dañoo fal benn directeur bu bees fële ca université Alioune Diop bu Bambey te mu dëkk Diourbel te ko wax université wax environnement ba wax verdure ba fay nekk gàncax yi wax décoration bi est-ce que muy Baye Mayoro Diop ñu fal ko bu yàggul ñu koy ñaanal yàlla kàttanal ko ba fal gi ñu ko fal Diourbel gis ci boppam bu baax parce que man loolu laa ñaan parce que man Diourbel daf ma ñor te développement wu Diourbel daf ma ñor te gëm naa ne moom li ñu ko fal bu ci Diourbel gisee boppam développement wu Diourbel kese la mën a jur est-ce que envisagé woo liggéey ak moom ci côté drapeau yi pour yóbbu ko université Alioune Diop bu Bambey côté drapeau yi moom amul séparation drapeau national la liggéey la man damaa ñëw pour liggéey amul exception c'est la réalité damay foog ne tey ku bokk ci waa kër Diomaye yi rek amul maanaam liggéey la rokki min rokki la kaay ñu liggéey la amul exception mais nag Mara dafa ndànk nag dama leen di wax yéen internautes di ñu seetaan jàmbaar la liggéeykat la bëgg na drapeau bi yóbbu na ko tey jamono ji fu ko Sénégal yëpp comprendre yóbbu na ko ci àdduna bi yëpp bañ gën a ràññee suñu drapeau bi bu baax a baax mais Mara nag da ngay business ci drapeau yi dégg naa drapeau yi lu cher nga koy jaayee gars yi de wax nañ ma ko de waa léegi dégg naa sax léegi ngan du kuti nga ubbi pour drapeau yi waa léegi Modou waaw waaye bu mën a doon si kaw suuf si loo yëngu lu ne ñaan nga yàlla avancé si ñaanoo yàlla di tàllal loxo waaw loolu moom baaxul tàllal loxo man damay gis ñoo xam ay porte de drapeau lañ dañuy porte drapeau buñ paree dañuy taxaw xaar paas ku leen ko jox ñu dem gars yi dañuy taal seeni 4x4 taal seeni ranse ñëw taxaw ma taal sama kalandoo ñëw taxaw ñu pare taal ñibbi ma pare taal ñibbi li jëntiwuma leen bëggal ma jaay la mooy liggéey bi nit ki li nga nekk da nga koy war a valoriser drapeau nekkul loo xamante ni tey lu lay maanaam ni ma koy waxee nekkul loo xam ne lu lay war a mën a gaaw a may xaalis na war na doon tamit lu lay war a mën a may xaalis ndax si lay yëngu ngay xëy di ci gon waaw man dama koo téye nii ndax man safaru kalandoo laa damay taxaw fii alkaati yi jàpp yi ma may négocier ak ñoom di génne ñaar téeméer di ko joxe loolu waruma see jógee dañ ne jub-jubal jubbanti la ñu wax léegi jub-jubal jubbanti boobu ñu la woon nan ngay def pour génn si yow li ngay yëngu xam nañ ne si te sénégalais yi am na ñoo xam ne dinañ soxla ay drapeau boo leen defaree lu mucc ayib lu rafet te yanji lii koo ko jox mu teg ko si saalam wax dëgg yàlla dina xam ne ne am na lu mucc ayib teg ko si table bureau waaw lii xam ngeen ne rafet na si saal mais chiffre d'affaires ñaata maanaam maanaam lu bëri maanaam drapeau Sénégal bàyyi ma àggal sama question bu ma doog baal internet yi bëgg dañoo bëgg a xam li may laaj nii waaw ñëw bu ma doog maanaam chiffre d'affaires Mara drapeau yi maanaam boo xëyee événement am par exemple bi ngeen wootee seen woote bu yàggul bi rek ñaata drapeau nga jaay woote bu yàggul bi sax jaayoo ma sax benn sax jaayoo ma amaa loolu mën a nekk léegi loolu laa lay wax benn sax jaayoo ma maanaam sénégalais foofu nga xam ne dafa vert zone buy bëgg a dem ñëpp drapeau lañu barke alxuraanu karim jaayoo ma sax benn sax jaayoo ma ko Ousmane Sonko fa mu taxawoon si ginnaaw drapeau ba fa tege man maa ko fa teg au fait am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw foofu di jaay ay drapeau man
effectivement bi nga xamante ne moom laa jaayoon déployé wu taal sama oto dem ba arène dem ba fële nuñ koy waxaate sax fee comment dirais-je le 8 ba le 8 ba Ousmane Sonko wootee bu mag ba boobu la jël oto bu mag jël si ay drapeau déployé matériel yi yëpp dem samp foofu mel ni ko yor bitik taxaw fa foofu moom jaay naa fa am naa fa chiffre d'affaires bu baax boobu dem naa fa yóbbu ko jaay naa fa bu baax a baax a baax mais daje yu mel yooyu doonul loo xamante ne lu yomb la te jam ñaajo dafa sori te moyen yi demeewut noonu pour nga mën a yóbbu voilà sel bu dëgër pour gis mën nga a jaay lii mën naa toog 3 weer yoo xamante ni pour nga am commande yeneen détail la mais li muy def ngëm-ngëmam la ak fierté place boobu ma ubbi tey jii lan moo koy fay sama kalandoo bii ma yor moom laay dawal di wut xaalis di ko fay mais di xool image yi xool ñi nga xamante ni ay décédé ñi nga xamante ni dañoo faatu ma def leen seen ay image jàkkaarloog moom lu ma feer la lu ma neex la mais dama gëm ne tey ku si mel ni DMTA nga xamante ni si état la nekk buñ ma commandé drapeau benn commande boo am doole rek jàpp naa ne tey mën na maa suqali mën naa suqali samay employé mën naa suqali samay morom ñoom boo gëstoo ñoom fan la ñuy defee commande ñoom dañuy conventionné rek dañuy conventionné rek ñoom maanaam ay sénégalais yi ñooy liggéey drapeau comme man di leen ko livrer di leen ko jaay léegi nag si sénégalais yu bëgg naa see bokk bëgg naa bokk si ñooñu nga xamante ni tey ñooy confectionné drapeau di leen ko jox ndax sénégalais yëpp soxla nañu ay drapeau tey dañuy dem si école di fekk drapeau di xooteeku bay dagg bay mel noo xamante ni rafetul jaaduwul du yoon lii nag bi ma ko gëstoo ba xam ko nag si laa na war a xam ne drapeau bi war naa see mën a am dara waru may toll fu ma toll di ko téye di topp si ginnaaw nit bu ñu jegee ku nekk dem mais bu ma demee ba ñu xam ma si war naa mën a ubbi place di defar ay drapeau di ko confectionné di ko jaay muy lu am solo Mara boo gisee ma laaj loolu sax pour ñu gën cee xaqante moom mooy dama ne lépp lu doomu aadama di commencé mën na nekk passion maanaam bëgg-bëgg ak yëg-yëg mais mën na toll benn moment boo xam ne loola bu ko ñoree mu ciy gëstu rek dina ko indil comme li rappeurs yi naan bu la ëppee passion bu la ëppee doole nekk business foofu la toll gëstu nga drapeau yi xam ne manqué na fii ñii amuñu ko ñële mënuñu cee jot nga ne lii kat su ma ko defee business dina dox parce que créer na emploi calculer tey comme ni nga wax DMTA ak nguur gi état ak mairie bu mën doon nga am ay projet yoo xamante ne ni pour livrer leen ay drapeau la donc di nga jël ay seen sénégalais ñu ànd ak yow ci liggéey bi ñii di defar fii ñii di livrer fii ñii di yóbbu fii transport bi dox nga embauché ay nit te loolu day créer emploi donc maa ngi lancé un appel solennel le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de l'Assemblée nationale monsieur Ousmane Sonko ak képp koo xam ne autorité nga ci dëkk bi te yor drapeau di sa wareef ak yëkkati drapeau bi di sa wareef donc nga gestu bu baax a baax ki nga xamante moom moo di Mara drapeau parce que ba muy métti di tàng nag taxawoon na yor drapeau bi bañ mu laal suuf kon tey bu neexee ba ñëpp commencé feex drapeau bi war na mën a am lu mu ko apporter te loolu mu koy apporter bëggul taxaw di ko ñaan bëggul taxaw di ko laaj mais da ko créer benn liggéey boo xam ne mooy ngeen ñëw drapeau yi muy exposé drapeau yi muy jaay ci bitigam bee ngeen di ca jënd kon donc loolu seen wareef la nekkatul lu ñuy négocier ak yéen mais lu leen war la parce que képp àdduna képp ku la nekkal ci naaj bi da nga ko war a nekkal ci kër gi képp ku la nekkal ci kër gi nga nekkal ko ci naaj bi donc àdduna loolu la mais Mara bu ñu ñëwee ci fin wu émission bi di rafetlu bu baax a baax déplacement bi di am contentement bu baax di am mbégte di la sant bu baax a baax ci invitation bi nga xam ne ñëw nga wuy si ko Kër Kàggu waxtaan bi am na solo man mii rek jàngal nga mu lu bëree ci drapeau bi kon donc ñi ñuy seetaan xam naa ne jàngal nañ ci lu bëree mais lan mooy dëgg-dëgg jamono yi nga toll projet wu Mara ak Mara lan lay tàggatoo. projet yi moom bëri na projet yi lakk jeexalu ko projet yi moom bëri na comme ni ma am ay projet ni la ay ndaw amee ay projet beneen bi si topp mooy gars yi ñi ngi wax formation ndax yu bëri ñi ngi def formation toog di xaar te gisul dara lu leen fekk si accompagnement voilà loolu boobu nañ ko bàyyi xel te état bu Sénégal nañ bàyyi xel loolu bu baax ndaw ñi am nañ courage am nañ yéene pour liggéey bëgg nañ mais dañu xamul fu ñu jëm waaw ndaw ñi dañu bëgg mais xamul fu ñu jëm tey ku si mel ni man ubbi place teg investir parce que def si presque ay quelques millions toog di xaar déposé fu nekk nga dugg fa affaire yi tagga témbe dara duggul xam nga ne kooku pour mu découragé wu dafa yomb xam na nu muy demee bu gisoon gaal sax mën na see xadd tegu si dem waaw te jamono yi Maroc ubbi na voilà yaa ngi dégg kon loolu damay wax ne ñi nga xamante ni tey ay leader lañ ay kilifa lañ na ngeen bàyyi xel ndawi sénégalais yi man waxuma si man kese ndax yàlla dogal na xam nañ ma man ni ma koy waxee rek ñàkkuma jom du ma yaafus du ma topp si ginnaaw kenn di tappale wala may layaam-layaame la ma leen wax rek xam nga mën naa bañ a taxaw si émission bi naan defuma kalandoo xugeeral jaay affaire man maay topp si ginnaaw Ousmane Sonko fu mu taxaw te kenn du na ma andul man maay nekk ànd ak Abass Fall monsieur le maire taxaw yor drapeau bi te kenn du na ma andul autorité yi gën a fort si Sénégal maay nekk seen ginnaaw te ba léegi kalandoo laay def muy lu am solo maanaam da war a gaaw a bàyyi métier su ma la déggee voilà nit li nga nekk da nga si war a faire nga gëm ko nekk si li nga war a nekk ba leneen lu ko gën ñëw fekk si la si mais nekkul ne dama koo war a def di ko continuer forcément mais jàpp naa ne tey nekk si ginnaaw ñii warul mën a taxaw may bàyyi sama lii
ëllëg may topp si ginnaaw nit di xaar lu may jox sa dignité lay dindi waaw ba mu set wecc sa dignité lay dindi ba noppi da ngay incarner lix goo xamante ni tey yow Àggoo fa. mënoo ko te Àggoo fa. àggoo fa loolu nag moo lay dugal si ay lijjante ay papier wala dossier ndax nit ñi Sénégal dañu am complexe dañ lay gis xamee la ak nit ñu tàmbali ku si am jafe-jafe wala nangam damaa bëgg a tukki kaay ma lijjanti la visa am naa fu may jaar nangam nangam dóor xaalis yaa ngi dégg nga dajale dóor xaalis bi nga dajale xaalisu nit keneen def noonu léegi nag loolu moo lay indil problème ngay dugg kaso man ku yaakaar na loolu dina man dugal si mbaam mi ay caaxaan la man Mara Dramé nekk waay. njaareem ak ñee dina xool naan mooy ànd ak waajeeg lijjantiwuma loolu man li may Mara lijjanti Mara li may loolu may tax maa la koy tooñee ba Serigne Tall ma ci suuf naan la Voilà. waaw loolu baax na parce que Mara da ngay ñëw émission taal sa xënt jakarta indi ko fi gaare oto ba da ngay làqatu waa Njaareem wala laqatuuma kenn damaa yoru tàq nga jënd déglu ma bàyyi sa ji ngay def laqatuuma man gis naa oto kenn bi déglu xoolal ah ba li ngay def waay laqatuuma kenn damaa yoru moto la indi moto te oto ba mu nga mu gaare li mu leen di wax nii moom la gëm de original bawal bawal la laqatuuma damaa yoru en tout cas wax na lu am solo Voilà. moom mooy li ma ci jàngate man rek te bëgg yéen internet ñi Sénégal ngeen gën ko comprendre moom mooy lix ak visibilité ak tour warul tax nga bàyyi li nga téewoon ba dégg loolu noonu c'est-à-dire que Mara drapeau Sénégal ñëpp képp kuy politique képp kuy yëngu ci politique xammee nga Mara xam nga Mara ci drapeau boobu noonu mais taxul mu bàyyi métier ma nga xam ne avant muy dugg ci ay drapeau ci la nekkoon muy dawal clando ngir yóbbu këram bu ma kon donc demee képp Modou ku ci Wade nekk ci doguma dara la de doguma la foofu de bu ma demee maire yi nii maire yi may yeb si kalandoo bi yow yow fi nga nekk fi nga toll nangam ba léegi ngay def ma ne leen maire ba leen ma damay liggéey da ngay xëy damay xëy lu jëtib dépasse maa la dem ko ci wax de. yóbbu sa kër ga muy lu am solo Voilà. c'est-à-dire que jàngat leen ci ne nit du gaaw a bàyyi li mu téye te jàppagul ci lu wóor parce que li muy def nii passion moo tax mu koy def donte jege ne autorités yi gën a mag Sénégal du salaire bu ñu ko daggal du xaalis bu ñu koy jox muy dugal ci poste parce que xaalis bi xaalis Sénégal la te ñoom jubal jubbante la ñuy voté moom moo tax heure bu ñu yoree drapeau ba sa jot bu nelawee ba yeewu taalub clando wuti lu mu yóbbu këram kon góorgóorlu leen ci am jom bañ a topp ci ginnaaw politiciens yi ngir xaalis képp ku ci topp ci ginnaaw politicien topp ko ngir par conviction par gëm-gëm ngir yàlla mu développé Sénégal mais pas pour mu développé sa poste parce que bu fa jógee sa poste deewaat nga langalaat ko keneen te loolu dignité day dindi sa dignité dindi sa ngor dindi sa l'islam parce que ku am diine warul doxee noonu kon yéen ndaw ñi bàyyi leen bu baax a baax xel ci li nga xam ne moom moo di li Mara drapeau wax mais Mara bala ngay tàggatoo rek Getzner bi xam naa ne man moom ñi ma xool laaj parce que xam naa ne lii moom yow rek yaa ko attan te yow rek yaa ko mën a sol mais ku la ko ñawal kii sama Ak ku lay doomu ñawal, ndey parce que gis naa sama ne- doomu gis naa ndey ne nga am ngay xamante ni chaque jour ma xuloog moom waaw Modou Xaar Modou Xaar nekk jàmbaar wax Fu- dëgg fu yàlla muy ñawee nekk moom Diourbel nekk wala patriote. Dakar? Non Dakar lay ñawee Fu mu mais dëkk? ku bëgg commande yi njaareem la dëkk Diourbel la dëkk booy Diourbel la ok wax dëgg yàlla booy njaareem la nekk tamit jàmbaar Modou Xaar nga xamante ne am nañ benn groupe sax boo xamante ni tey groupe bu ndaw yi lee nga xamante ni bi ñuy nekk seen groupe boobu ñoo si bokkoon nekk wax dëgg yàlla fa la ñuy dugg di róobee si wàllu politique bi kaf ree seq jàmm ak salaam ku si nekk li nga xamal sa morom nga teg ko fa ñun ñëpp Fàttaliku démb daal. fàttaliku démb waaw groupe bu am solo wax dëgg yàlla moom tamit maa ngi koy nuyu à travers ak Modou Wade Sylla mi ñu ngi koy nuyu di nuyu sama yaay ji ndeysaan mère Kounta Touré waaw mère Kounta nekk sama xarit nga ñu xam koy ne maam ñaanal taw moom wax bu dëgg baax. yàlla biñu fiy nekk dañ koo yaboon lool sax yab ko lool wax dëgg yàlla comme suñu morom la wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax à travers di nuyu suñu rakk Cheikh Baye Fall di nuyu Cheikh Baye sunu mag, Fall waaw sunu borom mag, borom sunu États-Unis mag, Cheikh voilà, maa ngi lay nuyu bu borom baax États-Unis ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu sunu mag ay meeru Gueye Baye Gueye mais xam nga ne yow Mara dooguma la sax bala ngay nuyu sa famille de mais xam nga ne yow da ngaa fës ci kanamu écran yi di feeñ ak yor ay drapeau yooyu mais xam nga ne Cheikh moo la gën a nekk moo la gën a bëgg Sénégal mbaa xam nga loolu Cheikh oh projet yow garaaw la pour Sénégal Cheikh non maa ko gën a bëgg non Sénégal Cheikh man yow drapeau bi rek laa la xam ne Cheikh yàgg nañoo waxtaan ci Sénégal non Cheikh maa ko gën a bëgg Sénégal maa ko gën a bokkuñ sax aca àggale waaye ci alhamdulilah bu ma demee ba am sama rakk bu ma gën a bëgg Sénégal waaw jàmbaar man la ma nekk si di nab nabi kon dama koy wax ne alhamdulilah yàlla na ko yàlla day mel ni daal bëgg Sénégal ke ci famille bi la nekk voilà waaw comme jeex na tàkk bëgg Sénégal ñu si nuyu famille si kon nel yaa ngi woon ci Baye Gueye suñu grand boobu waaw di aussi nuyu ñun tamit ñu ko nuyu bu baax Baye Gueye di nuyu di si teg ki nga xamante ni tey mooy sunu mag Modou Fall Modou Fall waaw wax dëgg yàlla di ko jaajëfal bu baax a baax a baax di nuyu sama mag Fama Diop mi nga xam ne mi ngi jaareem liggéeykat Fama Diop sa mag de sama mag du la sa mag waaw sa mag la waaye li tax nga koy tudd fii du mag gi de ah lan moo tax ma di ko jabar ji rek jabar jan tuuti rek waaw yow génne si li nga nekk Mara yow sama nuyu xarit la tuuti. sama soppe la Nuyu waaw tuuti. kooku moom laay mujjee ndax xam ne moom mooy dernier moom c'est laay yàlla ay déggal loolu voilà di nuyu tamit à travers Bawal suñu Kom. famille maa ngi si suñu famille pareegu ma di yow am nga pare goo famille bi liste yow nga pare- baadu comme pare bëri boori, fii ma taxaw kay aja moom xaama ñaa toog si nii day ak samay loxool nag
di nuyu suñu famille bu baax a baax di nuyu Fama Diop mi ma tuddoon ak Anta Diop sama yaay Maguette Gueye ñoo ngi koy ziar bu baax di leen nuyu di leen kontaane bu baax a baax yaa mbeen Diop mi nga xamante ni mooy suñu yaay ji nga xam ne moo nekk si kër ga ba dëgg yàlla ak ki nga xam ne moom mooy Aada Jonn bu ma nuyoo Fallou rek nuyu naa ñi si ginnaaw ñëpp ok di nuyu ki soxna yi tamit Adama wax dëgg yàlla di si teg ki nga xamante ni moom mooy Zeyna jabaru Cheikh Baye Fall di si teg sama soxna waaw di si teg sama soxna Tuuti Njaay nga xay jàmbaare fàkk tëdd la gaynde bu mag la wax dëgg yàlla tey bu ma demee bay agsi fii à travers à moom ndax compréhension am sa borom kër muy yor drapeau fu nekk mu di fa dugg am na ñoo xam ne mënuñu am comprendre boobu ak bu dee tëdd heure bu la neex nga ñëw wax dëgg yàlla am ay soppe yoo xam ne ay xale yu jigéen lañ ay soppe yoo xamante ne waaw baax na mooy loolu yaa ma gën a xam yooyu yëpp tamit wax dëgg yàlla bu si amee rek mu accepté la ko wax dëgg yàlla da ngay xam ne da ngay sant yàlla bu baax a baax beneen bi stop mooy bii moom dama koy daggal dama koy tudd spécial waaw bii moom mooy suñu waa team protocole maa ngi leen wax ne tey ñëw laa fi nga xamante ni moom mooy njaareem njaareem nekk dëkk bu am solo mu nekk taarix boo xamante ni tey mooy dëkkub Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul ñu di ko wax jaar yéemu yàlla dogal tamit ñu dëkk Dakar jaar fi wax suñu ay projet yi nga xam ne moom lañ nar si drapeau national bi beneen bi stop mooy projet yi monsieur le maire Abass Fall projet yi say projet la tey bu ma demee ba am dëgëraal bi wala ba am taxawaay bi tey ba Sénégal di ma xam à travers à yow la kon damay jàpp ne sa collaboration dañ xam bu baax li nga xamante ni moom laa yor dañ xam bu baax njëriñ bi nga xamante ni moom laay apporter Sénégal ndax tey nit ñi pour ñu jox la valeur dina doon loo xamante ne lu jafe la nit ñi pour ñu jox la valeur tamit dina doon loo xam ne lu yomb la bu ñu xamee li ngay def mais tey da nga ma siggil si kanamu Sénégal moo tax fu ma toll wala fu ma toog dama lay yëkkati beneen bi stop mooy sama xarit bi nga xamante ni sama linkoo la mu nekk Pape Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax mu nekk groupe protocole nekk jàmbaar ak Cheikh ak ki nga xamante ni tey moom mooy Momo nga xamante ni moom en général xuloo rek la ñuy def si groupe bi maa ngi koy ziar ak maam Thierno Oscar ziara di ziar ki nga xamante ni tey moom mooy Aldemba Abdou Khadir Samaka ñi nga xamante ni tey si cabinet monsieur le maire si lañ nekk ay jàmbaar yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ di ziar Abdou Khoudous bu baax a baax a baax a baax di leen ziar waa team protocole bu ma limee rek damay jum quoi mais di leen ziar di leen kontaane wala du ma motal mais di bëggee ñëpp di leen wax ne alhamdulilah macha allah ala kulli alin beneen bi stop bi may wax mooy Mouhamed Ndiaye am na lu ma lay dénk am na lu ñu boole man ak yow defal la tout rek nga def si li nga xamante ni mooy sa warteef nga def si yitte wax dëgg yàlla yitte bu mat sëkk ndax ñun dafa am lu ñu liyee muy Sénégal dafa am lu ñu boole muy Sénégal tey bu ñu demee ba am foo xam ne toll nañ fa ak monsieur le maire Abass Fall Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy porté moom moo tax voilà kon junju doy na borom xeer amal taxawaay boo xamante ni taxaw ko si ñun rek boo ko defee bu soobee yàlla suñu borom bi dina aar lépp dina àggala ndam di bu soobee yàlla di leen wax ne vive le Sénégal waaw Souleymane ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne réalisateur li ngay def neex na ma ndax tey ñëw naa fi bëri na fu may dem foo xamante ni tey du ma fa fekk drapeau national mais caméra bi nga xam ne moom nga téye yow di ko porté da ngaa jël li nga xam ne mooy sunu nation nga def ko si may wax di jàkkaarloog moom te ku toog di wax dina wax di jàkkaarloog moom kon loolu Souleymane ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax beneen bi stop may nuyu sama xarit bi nga xamante ni moom gàttaayam bi ni mu toll nii noonu la yàgg a dooje daa ma sa dooj wax dëgg yàlla mais jàmbaar la ji nga xamante ni gëmut leen lu dul liggéey te gëmut leen lu dul Sénégal gëmut leen lu dul avancement jaareem chaque jour ñi ngi déglu ñi ngi xool ay émission bu baax a baax a baax am na koo xam ne maa ngi koy fàtte nag mu nekk Ahmed Thiola nekk tamit jàmbaar futur maire de Diourbel moom tamit maa ngi koy gis si à travers booy xool moo ko ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire Diourbel Malick Fall pareen saa ñuy tooñante pareen saa Abdou Khadir bi nga xamante ni moom moo fi nekk préfet di leen tooñ naan leen gis nañ seen duo yi ak kaf beeg ree bi ne leen àdduna nii rek la nañ seq jàmm ak salaam di leen wax ne nag ñi ngi ñaan Sénégal am ndam ñi ngi ñaan képp koo xamante ni waa Pastef nga jël fii nga xam moom mooy région de Diourbel Aïcha mu ngi noonu loolu laay ñaan Ahmed maa ngi lay jaajëfal di la kontaane di ziar Balla Kaña gu mag gi maa ngi lay bëgg baax di la wax ne war nga ñëw fii tamit def fi émission war nga ñëw fii def fi émission mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax waaw Aïcha Mara ñu ngi lay sant bu baax mais di nuyu bu baax Lat Fashion ku gis lu yaan ji yi ma sol nga xam ne moom laa su màggalee woon Lat moom ma ko ñëwal muy xale bu mën a ñëw dëkk fële ca kër Cheikh Pikine ñu koy wax Lat Fashion numéro téléphone am mooy 78 383 51 49 78 383 51 49 mu nekk xale bu ndaw boo xamante ne ni yàlla def na ci loxo mi ku mu dagal boo solo ñu ne la ku lay ñawal donc Lat ñu ngi lay ñaanal yàlla kattanal la di wax ne gars yi yéen ñi bëgg yéen ñi gis en général ñaw yi may sol bu ko petit man ak seen couture ñawul rek petit moom moo may ñawal mooy sama tailleur préféré mais fan yi nag Abdou Lat moo may bëgg a rey kon donc yu bees yi may mujjee sol yëpp xam leen ne Lat Fashion moom moo ko ñaw
yéen ñu yàgg ñi ma boole woon ak petit mën ngeen def sa petit mais yéen ñu bees ñi ñawloogu tamitam mën ngeen ñëw ci nga xam ne moom moo di Lat Fashion mu leen di ñawal di sant bu baax a baax Souleymane le réalisateur du jour le caméraman du jour Modou Xaar bi tamit di ko tudd de. Modou Xaar waaw ñawal nga sa waaji kay nee nga dalaa ñawal joxel numéro bi Modou Xaar ñu gën koo xam ci Baye Modou Diagne numéro téléphone am di 77 moom moo ñawal Mara Drapeau 77 171 85 88 yéen ñi feete Dakar même njaaram gi bu ngeen ko woowee jox ko seen mesure mu ñawal leen tegal leen ko ci Allo Dakar mu ñëw donc Baye Modou numéro téléphone am 77 la 171 85 88 moom moo ñawal ki nga xam ne mooy Mara Drapeau te mooy ñawal Mara Drapeau tamitam comme ni ma pël di ñawal rek Abdoulaye rek lépp lu ngeen gis Mara Drapeau sol ko mu am drapeau rek Baye Modou moo ko ñaw parce que loxo bi set na ku gis ñaw bi xam ne sell na te matale na bu baax a baax a baax ñu ngi leen di sant léegi waaw lii duo la dio bi waaw lii Mara ba tey tëjee drapeau l'islam ay la ilaha illallah muhammad rasulullah moo nekk nii sallallahu taala alayhi wa maanaam sallam li valoriser suñu nation la yëkkatiwaat suñu drapeau national moo tax ba si sa marque sax sa logo bi boo ko amoon ni ma liggéeyee bii noonu laa la koy liggéeyalee nga xëy day ànd ak drapeau national sa bureau foo ko bëgg ñu defal la ba si sa photo sax boo bëggoon ñu defal la lu mel nii ay kay sama lu woo xanaa nag di nga ma ko defal nga jox ma ko karo nag Mara waaw li ngay def nag yooyu def waaw loolu lu ñu war a def la waaw loolu lu ñu war a def la bu soobee yàlla waaw di am contentement bu baax a baax ak mbégte di sant bu baax a baax di gërëm Mara Drapeau di la wax ne kontaan nañ ci ñëw bi nga ñëw ci Baolcom ci émission bi ñuy wax Kër Kàggu di wax suñu grand bu baax nga ku am jom nga ku nangoo liggéey nga c'est ba nga yoree drapeau bi aussi ba léegi itam Sénégal yu bëree bëri bu dul ñëppit ñi ci ëpp commencé nañu comprendre lan mooy drapeau commencé nañu xam lan mooy drapeau te ñu ngi jox drapeau valeur donc sant nañ la bu baax di ñaan combat yi nga nekk ak projet yi nga nekk yàlla kattanal ko bu baax a baax a baax quant à moi je vous dis bye bye Maout jërë ngeen jëf Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.